dal leen ak jàmm ñu xëy taaxan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Vox Populi yéenekaay bi naka ak i naataango yu bëri xëy nañu dikkaat naka ci coowal maître Moussa Diop moomee mbamb topp na ko gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddoom naka indi ko ay tuuma ci ñenn ñi ay kilifa ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye nag ak ki nga xamante ne moo di président de la république moom maître Moussa Diop boobee naka fi mu toll nii naka boot na bokk yi gàaj ñaak mooy mbow naka fu ne yéenekaay bi ne naka yóbbu nañ ko ca sûreté urbaine maître Moussa Diop moomee naka jamono ji moo nga ca garde à vue autosaisine naka du procureur moom moo daal di autosaisir woolu ko naka gannaaw ba ñu ko enquêté ba noppi nag te lañ ko daal di téye garde à vue ko naka di xool ba xam ay ëllëgam fan laay mujjee yéenekaay bëri naka maître Moussa Diop moom la ñu xëy ubbil yéenekaay bi Les Échos nee na maître Moussa Diop fi mu toll nii mu nga ca garde à vue instruction boobu naka mu ngi tukkee ci procureur de la république moom moo autosaisir ci mbir mi ngir indi leeral rek nañ ci wàllum jamaa jooju nga xamante ni si maître Moussa Diop àddu woon na ci ay démenti yu bëri naka mu ngi lalu ci ndoddu maître Moussa Diop Diagne Ndiaye nee na nag accusation yi maanaam tuuma yooyu naka amut leen loo xamante lalu na ca ay wax ak naq sa kandang dëgg la faaw rek ñuy def politique te bàyyi ñi nga xamante ni si laalewuñ ci dara ñu leen di taqal naka loolee naka yéenekaay bi xëy na koo fësal en relief yéenekaay ne les diamants de maître Moussa Diop sont une mine de mensonges naka mine de mensonges maanaam lépp nag ay kàcc la mu ci wax naka ci kaw ba suuf naka yéenekaay bi ne amul ci waaye naka am na ci ñoo xamante ni si ñu ngi leeral ay mbiram plainte naka convocation ex patron bu Dakar Dem Dikk maître Moussa Diop naka secours la république yëngal na ko bu baax a baax yéenekaay bi nag am na keneen ku simtale nag moo di Ousmane Cissé moom naka nee na rabaat na lépp li nga xamante ni maître Moussa Diop dal na koo fësal naka monsieur Moussa Diop moom naka fi mu toll nii ay guddeem moo ngi ci lëndëm tiris naka bët setagul ca moom lii quotidien lekk ultime recours mbiru Ousmane Sonko tey ji lay leer nee na dossier radiation des listes électorales naka tey ji lañ ko war a examiner te tribunal de grande instance bu Ndakaaru gannaaw Ziguinchor Cour suprême l'audience boobee naka tey ji moo nekk la ñu duppee dernière chance à quelques jours du bouclage des parrainages Sonko naka joue son va-t-à-tout fi mu toll naka mbirum Sonko naka dara leeragul ci ndax tey ji lañ ko war a leeral te tribunal bu grande instance gannaaw naka ba mbir mi bëree loolu ay xiini miini kay mënta weesu naka li nga xamante ni si moo di présumé contrat bu jama maître Moussa Diop naka yëngal nag ay kayu toj yëpp la dal day yëngatu gannaaw naka bañ ko invité woon ca E-Media ci octobre yu ñu weesu àddu woon na ci nag waaye leerawul woon dara naka gannaaw si naka ci la ko waa sûreté urbaine dal dee woon ni ko démb ministre des mines naka yëlaat na yëf yëpp leeral ko Miram parle d'une mine de mensonges yoo xamante ne si tegul ko fenn Aly Ngouille Ndiaye tamit bëgg na porter plainte ci ngir diffamation ci boobee jamono Guy Marius Sagna déposé na ab proposition de commission d'enquête naka parlementaire ci assemblée nationale ngir mbir moomee naka ñu xam ba xam fan la mbir mi lëndëmee ak fan la mbir mi leeree li leer bu leer kay mooy machine judiciaire ba naka fi mu toll taxaw na yoon dal na taxaw ci mbiru maître Moussa Diop gannaaw naka ba mu yëkkatee ay kàddu ni naka am na ci exploitation jamaa boo xamante ni si ñu ngi koy def ci Sénégal te kenn yëgul nag li yëg ba yëg mooy maître Moussa Diop gannaaw révélation yi ñu def naka tribune yéene kay naka boo moytuwul am na lu diis gann luy yotti ndoddam nee na groupe Miram nag moom dal dinaa démentir loolu naka te dal des projets porté ab plainte nag jëmale ko ci maître Moussa Diop boobee ab enquête parlementaire naka sàkku nañ ko peuple bi moom askan wi la ñu bëgg rek mooy mbir moom ñu dal di koy leeral buñ ko xumtumtee wala sax ñu xumtoo ko naka waaye nag dafa war a leer bu nañ ñi nag ba xel askan wi naka ñu xam ci mbir moomee nag lan moo ca weex ak lan moo ca ñuul enquête yéene kaay ne fi mu toll nii maître Moussa Diop moomee si guddi yi naka mu ngi ci lëndëm kiris ndax lan lalu si ndoddam fi mu toll nii xamul naka fi mu toll nii fa mu koy jooyee ndax dafa yëkkatee kàddu yoo xamante ni ci gaañu nee na leeru te da ko war a leeral naka la tax kon ñu placé ko ci garde à vue fi mu ne nii loolee lépp nag yéene kaay bëri xëy nañ koo fësal l'observateur xëy fësal leneen moom Moustapha Bana ministère des finances ak budget naka am na waxtaan wu yaatu bu mu seq ak suñu naataangoy l'observateur le ministère des finances nag wax na lépp la seule vérité nag de la dette nag wala mbor nga xamante ni si moo lalu si réewum Sénégal nee na naka mu ngi dalal entreprise yi nga xamante ni soo ñu nekk ci BTP ak établissement supérieur privé yi nee naka ñooñu nga xamante ni si dañoo lëkkale ak état et contrat nam leen wax rek moo di état bi nag dina leen bàyyi ak successeur volume d'investissement boo xamante ni si mu ngi toll ci 861 milliards maanaam amul leen loo xamante ni si warees nañ ko mun a tiit lépp lu leen état bi téye rek dana leen ko fay ñu fay leneen wax ci tàggat yaram te ak Lamine Camara bi nga xamante ni si moom lañu def gone gi gën a xarañ tak ci wàllum football moom naka wutu na Pape Matar Sarr l'observateur yéene kaay moo ngi xëy di fësal naka secret yi nga xamante ni si moo lalu si gone googee bu mu am performance yu mucc ayib yooyee suñu lamb yéene kaay dikkaat na ci vrai cachet yi nga xamante ni si dévalué na ko ci diggante Siteu ak Lac de Guiers Siteu nee na 72 millions Lac 60 millions loolee nag la ñaari mbër yi dal dee si ñëwoon yéene kaay bi xëy na koo fësal cay lamb waa gaay tal nañ lamb ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg